sa waay. waaw mun na mi jaay fii marché. mun na xam naa ko waaw. waaye li muy defee ne ni garaaw na de. man kay li ma jaaxal. ñu koy def nii. boo ne lekk jigéen ñi dem nii poobar jox kay yéeme man na liggéeyam man na liggéey mën naa la ko doon. waaw mën na ko de. mën naa la ko wala si waajur. xam naa ay waajuram la ko doon. wala ñëw daa wala tuuti. waaw sa jëf. léegi sa jëf. man ma ne la yaay saa waay ma xam ne yaa seen jiitu barki Rasulullah li coon naa moom mi baali moom mi yaa baali ba ma yow laa gëm tribunal bi ñëppay abonné doomu Gaynde TV amul ku ci dul abonné ñëppay ñëw yow loo bëgg suba ma ngoon ci laay dox yaay saa waay yaay fesal sa poste da ngaa fàtte loolu kër gi heure bu ci tëbboo yaa ngi coupé ci waay doomu Gaynde moom morom ñëppay abonné ku abonné wu ma foqale sa téléphone abonné la waaw nit ñëpp abonné ci doomu Gaynde TV maa ngi ci tribunal bi nag maa ngi xaabaabal waaye jar ko yow moom loolu déglu rek dama ko amul. yaa ngi waay doomu Gaynde la duul doomu Gaynde la wax day mat sa. doomu Gaynde la wax waaw baax na jërëjëf jërë ngeen jëf mën ngeen toog mën ngeen toog. ki may wuyoo ko jar. kii sama cin bu dëppee moo koy dëppal. waaw yow li la metti tegu ma la ko dama koy dëppali sa cin. sa cin ci dëpp la dëkk. doomu Gaynde TV ku bëgg xam information yi foot yëpp dem fa kookoo baax ci man dama leen. borom teraanga la. borom teraanga la waaw sa solution gi mu def solution gi nga def da ngay dem mu jaar ak yow bërëb su jaar yow du solution gi la dal moo metti waaw jaaj baax na bind waaw yow moom da ngay yéex a am ku lay kubari sa cin ndax baaxoo da ngaa solution waaw men mbay waaw ci loo ne sant yàlla baax yow nee na booy doomu Gaynde faaw mu defal la bagage mbir la mais mbay luy kaa bi tey tey nag kaa moo nekk nii Bougane Nouvelle Sarr fi la may réew mi Bougane borom ñu fi kenn xamul lu doon waaw ma lii mooy bind loo bind lu nit ñi supporté bind loo xam ne si ne ñëpp ñu koy mbam bu daam mbuuj ma loo xam ne naa bi daa xam ne tey mbir am na waaw moom daal loo mu ngi nii Bougane Nouvelle Sarr Nouvelle Sarr lu mu bëggoon la am daa bëggoon baaxut waaw kon tribunal bi dama leen ko yàgg a waxee coow li du mu arrangé waaw waaye nag góor ni ngeen ko commencé baax na tekki ji moom neex na ma lool tekki sa weer tekki nga yow sa weer yi ëpp àllam neen nga takk yi lëgër rek moom jëm fa mën nga waxal mais yow sa weer yow na ngaa xoolaat de mais yow tamit nag baal gaaruwaale yi yow loo sol lii weer loolu nag yow doo sol lu baax yow nii na nga mën a mel dégg ko dara Mbodj waatal na lépp la fi wax sa aqulaay taala mu koy waxee da nga di mag nag bugguma àgg ak yow fenn fi téye la parole maa ngi ñaan yàlla lépp lu ma fi wax ma wax ko ci sama aqulaay taala moo gën ci yow bañ cee seet ku ma mere ak bañ cee seet it koo xam ne dafa kontaan ci man ndaxte yàlla dëgg la bëgg te dëgg mooy mujj kon nag man samay wax comme ni ma koy waxee fayuma ci bor lebuma ko ci waaw li nga wax it yoon la ay wax moom boo koy wax da nga koy wax mu direct mais ay fay boro yooyu matu ko fi looy wax rek na doon dëgg te du aqulaay taala ndax man lu may àgg ci dëgg la doon waaw tribunal dëgg rek lañ doon. bu leen tey nga wax yu am solo bu leen c'est la première fois loo fi nee Bougane damay déparé ci li nga xam moom la njëkk a def mooy livre bi nga xam si moom moo tudd de pur zombie nga xam ni moom day kañ ngóor jigéen bu leer nañ day kañ ngóor jigéen ci page yëpp du début à la fin day wane ne ngóor jigéen lu baax la subhanallah. kii la Sénégal yi di kañ kii boo ko daw la ilaha illallah naam bokk ngeen réew mu taxaw di kañ ngóor jigéen ci ab livre am di xeex pour ay ngóor jigéen mais kooku man su xasee def loolu tey secondaire dafa def livre buy weddi loolu mu defoon kon tey kay bu amee tole bu toll nii damay d'accord. waay dëgg nit nag lay bindee lu ñaawe lii wala ba di ko bindaat la nga bëgg ñu wax la ngay favoriser li mel ni baax waaye yow ci lu mu doon damweel kon ñun mënoo bind livre boobu ba pare tey ñu bëgg a fàtte livre boobu ñoo daan ne bii livre bindu fa loolu waaye dëgg waaw mënul lii nag. waaw bind li ngay bind ba pare ñëw fii di bëgg a waxal leneen. waaw yow laa mën a nekk. mooy wax ji maanaam ñun suñu mental yi fan la ñu bëgg a féete. dama def lu leer nag dama lu leer. duñu jàpp ay waxal lu leer. duñu ay bàyyi ma duñu ay bànqu. waaw dëgg wax si wax ju ñaari nii wala ba di ko bëgg a bindaal leneen bëgg a bëri fa jaar ci kaw nit ñi. Mbodj waay Mbodj jiw mi sam xale ngi marché de Mbodj wala. te même ci livre bii mu bind ku gis ñaari partie yu njëkk yi mooy première partie bi ak deuxième partie bi nga xam ne première partie bi mi ngi ko tuddee la toile de l'araignée mère
daam boobu ba léegi yaa ngi jël maa ngi comprendre. indiwaatal niveau bi. waaw toj ko maanaam la toile de ñaanu wax. moom daal. waaw ñëwaatal daal yow daal. waaw yóbbu ñu ci kàllaama ak wolof. ñun moom. ay dóor dong ñu fi teg. waaw xam nga ñu daan suñu niveau intellectuel soriwul. kii moom naa la yàgg waaw yow sa yaay la fii lu sa yaay xam nga teg la fii. yow amoon daal ci liggéey baax léegi la nga bind yow la nga bind kenn mënu ko lii lu sa yaay tax ma indi tribunal waaye ko loolu daax na bu yàgg su ma la daaxee doo am looy dépassé suñu kër waa mi daam maanaam ajoon yax bi continuer foofu ma nga fay def ay scène érotique entre ki nga xam ne moom la tuddee madame Siga ak Diegane Latyr Faye ñuy wone préliminaire yi di wax nan la ñuy sëyee di def seeni ay nampalma ci sa went nampalma ween te ñuy joxe ñaari personnage yoo xam bokku tolloowuñ ay at di xotti worma jigéen waay kii mooy xaj waaye te mën a bind lu bon kii nga wax ñu ñaaw ay nampalma yu ñàkk fay da yooyu en plus man li ma gën a bañ mooy kuy manqué de respect jigéen bi ñu ñàkkal valeur léegi sax léegi dañuy daw nam waaw léegi lii sax mu dee laal weer bi nga la ñu naan kii moo ñàkk waaye kii moo ñàkk xel daa xeewi weer daam doxal loolu la def ci partie boobu yépp nga xam ne sur plusieurs pages muy wone ay nampalma di et puis di utiliser ay termes wolof ah je te nampal ah dégonfle ah cesse de bander ah ay termes yoo xam ne yu xeebu la moom la def ci partie boobu. waay ki ma mën a bind lu ñaaw waay. waaye rafetul wax day rafet bind day rafet. xoolal leen ni nga nekk ci dëkk bi. man xam néew ma man li ma métti mooy sama doomu réew ñi ma war a am yaakaar war a am ñoom ñuy bind lu ñaaw. di ko jagleel si seenu askan. xool lu ñaaw nii rek xam nga ni lii kenn du ko jàngal suñu école yi. bu ma déggee sax koo xam ministère éducation nationale la nekk naan est-ce que duñ ko jàngale ci école Sénégal. ay ba kenn jàngale ko rek laay xaar. loolu waxi dof la. mu ñëwoo. ñeme ngaa jàngale loolu yow. waaw topp yow. ba kenn jàngale ko fi wala kenn wax waxi jàngale ko lay xaar. xalaat ko sax xalaatu dof la. tigi xalaatu dof tigi la. waxi dof moom li si ne ci réew mi dafa doy. bàyyi waxi bàyyam kese nga may jox nag. bàyyi taw àll yooyu nekk fi àll. te waxi dof moom li si ñàng du wax dafa doy. est-ce que xalaat yi dof nag. jàngale livre Mbugaar Sarr bi ci suñu école mais loolu waxu dof la c'est-à-dire kenn xalaatu ko. ay loolu koy def ko ci réew mi bakkan lay laaj te tayal nañ ci suñu bos. kan soo bëgg nga tey lu ma ko de. man moom bokkuma ci moom bàyyi la damaa war a am njaboot ba si kanam. bokkuma ci. waa léegi li ñu bëgg a jàngal ci école doo jëlee seen bakkan. damaa bàyyi njaboot sa kër ga de. waaw temps yi damaa commencé ngoro bu bees de. non gënaawul nañu amuloo mu tayal suñu bakkan yi moom bakkan yi ngay ko di tayal. ñun de yaa ko amuloo ca xaj. ah te loolu ngeen mën a wax. daa wéyal. man li ma gëm mooy moom déjà dañ ko bëgg a présenter comme un modèle. modèle moom ku ci àdduna. waaw modèle ñu yor si modèle bari na. waaw dëgg am nañ ko. waaw tamit. ñun sax dañoo soxla ku ñu jàngal sax ay mbiri xob góor gi. waaw dëgg ñun suñu réew ñu bëgguñu ko. ñun suñu njub la ñuy dox. ci lu baax lu bon suñu yoon nekku ci. waay Bugaar mi sarap. dafa jaam yàlla yi. yëpp jooy bàyyi koog yàlla. li ma naqari néew ma. néew kenn li ma naqari néew ma. néew kenn. daam wéyal. mais lam fay wone day xas sa africain yi di xas sénégalais yi. boobu ñàkk fay na di xas sa baay ak sa ndey. waaw sa baay africain. yaay africain nga tax da ngay xas africain yi. yaa tekki ci dara ñàkk xam sa bopp. daam jox ma parti dugal ma ci parti livre bi li waaye di wax ci livre bi jox ma parti. ci parti bi nga xam ni moom mi ngi ko tuddee le journal estival mi ngi wax ne la barbarie des Africains n'est pas qu'imaginaire. daam silence yow mënoo a dimbali yow ngay barbarie nii mënoo a doora. xanaa daa mbokki baat. ah dina dem nag may saay. baax na da ngay dëng li ma doon dagg sànq naa ay daam mbóoj ma gis si cour bee tax ngay bandi wax may wolof wala ma tegaloo métti laa ngëj. yamuñu continuer. mooy seen xeebu ñoom africain yi du rek lu ñu xalaat maanaam kon lu dëggu la ci ñoom mooy nit ñu xeebu lañ. yaa mën a fen nga ñu xeebu lañ. xanaa sa ndey ak sa baay a xeebu. yow kay booy mën ñu xeebu ci africain yi xanaa sa ndey ak sa baay. sa maamaati maam ay maamam ñoo xeebu maam. ngëj daal continuer. beneen bi mu ni la colonisation doit continuer mu ni buumu nooteel bi nekk ci baatu seen africain yi dafa war a wéy dafa war a continuer. waay yéen a ko seetaan waay waay. tool rek. man ak yow dina neex ca kanam pour yow ñun ngay yéene ay buumi jaameen doo jàpp sa yaay ak sa baay nga takk leen buumi jaam yëpp jox tubaab mu xaj yow leeral na jaam yëpp sa maam lañu woon say maam kese la fi jàppoon jaam moo tax dina di jàppee doo sa
li jëf ci ñaaw daam continuer maa kii dana neex ca kanam daam doxal. Et la christianisation de ces âmes malheureuses est damnée se poursuivre. daam yaa ngi saagaate daam moytu ma. daam yaa ngi saaga nasaraan daam buy saaga nasaraan ay daam jéem non sëñ Bay man yow yaa ngi tooñ man dañ lay nekk su ma bëggee fay nga di ma téye waaye da ma bàyyi may dem. bàyyi ko de fii moo daam jurul da xeexal daam jurul da xeexal. continuer nit. non déedéet saaga yi dafa war a dakk na waxi wolof mi ngi may saaga ba dégg maa ngi ci jur yooyu mu ne tamit ñu yóbbul leen diine ndax mën leen a defar loolu comme nit ñu xeebu lañ loolu tam daa war a wéy. waaw may ma lii déedéet bàyyi ko rek bàyyi ma defanteeg moom. léegi jaay ma ko defanteeg moom. bu jënd yow mutul waaw xeex jaay ma ko. toogal jaay ma ko. ngay mutu waaw yow xoolal sa bopp xoolal sa bopp. dëgg la man du ñaaw. léegi ñun tubaab yi ñooy jàngal suñu diine ñun ba ñuy indee tubaab léegi ñun ñuy jàngal li jabar li nga war a may kii da maa waroon a may kuur la li kuur la daam continue mu teg ca moom toujours moom Mbougar ci livre am bi. tey moom bugaar xaj bi di àgg ci xaj gi di xaj tigi la di àgg ci bugaar xaj gi kanal bum waaw kay may léegi def lu baax nag waaw bëri waay yaa ko fay dañu naan la xaj jëm. baal ma de mbay fan yii ñu ne bal bee bëgg a rey bu doon di dama poussé bu doon bay bëgg a dee comme que tribunal bi léegi salaire yi baaxutul waa ji ñëw na wàññi salaire yëpp su ñoo bay nooy def moo tax mooy mi ne baru temps yi yaa ngi jégalu de continue Ni toutes ces pages sans grâce montrent que la civilisation n'a pas encore pénétré les veines de ces négrions. Rien il est temps yéen ñaar ma dégager bu ñu jàng comme loolu may yëri kii saaga na ma fi ndey kii mu ma firi saaga léegi saaga yi du ko firi ci yéen ñaar man damay toog ñu may saaga nii may dem mën naa ko fi dafa ñaaw saag bu ñaawee dafa ñaaw léegi loolu rek waxal saaga bi ma woo naa woo bàyyi woo yaa moom sa kaa nee na sa yaa moom sa kaa yaa ko lijjanti. suba bu leen xëy yéen ñaar dégg nga dàq naa de moo yow maa ngi bu njëriñ dañ jaaro saaga yi nga may saaga dinaa xam foo ko teg yow maa ngi de lan ki may taggali saaga yi ndey continue mooy ab xale boo xam ne yaram moom dafa ñuul négrion ñàkkal ko fayda. waaw di gaaw nag da ngay gaaw di leeral waaw nay leer moom kay day wax ndeyam ak baayam ay négrion lañ waaw kay ndax baayam dafa raam li muy raam fii fi la fekk baayam ñuul kooku la defoon ñaaw boo ko ñaaw baayam ñuul na ñaaw na baayam yaa ngi fàttaliku ay soor nga doon nettali ki demoon parc an photo ak golo yi ñëw di ko demal moom baayam la baayam ma dem ba parc an moom Mbougar jàpp golo photo ak moom di xool fu taaram toll ñëw jox ko jabar ji jabar di xool photo yi mënut a xàmmee baayam ak golo yi moo tax comme sa baay la baayam lay waxal mooy bi histoire baay bi nekkoon sa histoire baay la Mbougar sa histoire baay nekk noonu waaw kay waaw ku bëgg noonu la nga ne boo màggee da ngay wax sa ñaaweenu baay jërëjëf continuer Mbodj daan ni kon civilisé duggagul ci yaramu ñooñu. la civilisation n'a pas encore pénétré les veines de ces négrions maanaam civilisé duggagul ci yaramu xale yu xeebu yooyu. daam yaa ngi juum ci firi mi yaa juum ba léegi nee na maanaam ak civilisé duggagul ci yaramu baayam moom waaw moom baayam lay waxal baayam mooy histoire bi la ci woon sànq baayam dëngin daam continuer baayam lay waxal da ngaa cible action yi moo tax seen famille noonu leen yàlla bindee ñuul ñaaw moo tax ñu bëgg considérer ñëpp ñuul ñaaw te xamul ne askanu baayam la ko yàlla jagleel waaw góor continuer daam ni qui ne sont bons qu'à piller nga xam ne mënuñu lu dul yàq. moo mën a fenn dafa rëy rëy sax nee naa ko fan la ko teg moom. fenn wu rëy africain mënuñu man jëm nga bàyyi si bëgg lu neexi tubaab tax ngay financé wu askan di financé askan wi sa baay juddoo sa ndey ak sa baay daam continuer ripailler mooy lekk ba seen biir yi fees. baayam noonu la meloon histoire baayam xaaral muy indiwaat ko yaa ngi fàttaliku suñu ci dañ doon dem waaw nee nga jàpp. voilà te xamuñu woon yoon wa góor dañoo mën mu lekk ba biir rafet mu diw te xam nga waaw ñu koy laaj mooy topp leen diw gi moo jur baayam leen toppee diw gi xool yow de. moo jur baayam ak boobu seenu askan ndeysaan. lekk ba seen biir yi fees ñoom xamee moo tax booy bi dafa yëngu histoire baayam lay def te xamuñu dara mu xaj continuer trousser mooy sëngéem ak def lu xeebu. wala léegi ba dañuy wax dëgg la de yaa ngi sa histoire baay ba léegi yaa ngi fàttaliku baay am na xew wuñu demoon côté Kébémer du woon yow sax maa ngi mbayee woon côté Kébémer mooy paa bu ñëwoon ci biir nit ñi mu xëy ci nit ñi déggu ko moom la borom neex yu rëy yow te ku ñuul te ñaaw mooma fen rek.
noonu leen yàlla bindee. feneen di laajte. may feneen di laajte. yow nga war maa laaj di fet laajte. may feneen. Diagne yow da ngaa fàttali ne président du tribunal ngay wax wala kii sama Diagne yow tey nga yemee nii. pare da ko cër. kër ga koy wax naa pare naa ci. wax day doy. Diagne tekki weer. Diagne tekki weer yi. sa weer yi mel ne pas la brise. ok. mag ñëw. mu loo ma jox bu loo xaar de. bu loo xaar de. bopp na mu cër doo nga ma jox. sa nga mi ne porte à rideau. ngay sa bopp bu woowu. histoire boo fekkewul fekke woo ko. maa mbay ànd ñu day man. dama man fu di man ak yow. yow dafa am lieu yoo xam ne lieu yoo mënut dem da ngaa présentable. waaw yow ngay. waaw xam mbete duul bul wax. Mbodj continue. s'enivrer, forniquer, idolâtrer des arbustes, tuer maanaam mooy mandi ak njaaloo ak jaamu ay xërëm ak rayaate lii rek la africain yi nee na lan aay. non booy bi xam na famille ma lii lépp ci xeetu mbaayam lañ ko xamee. famille baayam famille yaayam mandi sàcc rey nit képp lañ naa liggéeyee moo tax maanaam nit ki dañuy baax boo xamee sa histoire paana boo ko nettali maam nga fi ci mais fi de loo bëgg ñu see laaxaale histoire bii ci say maam lañ ko xamee sàcc yi mooy yàlla tuux buur di biiral ak di wër di lii ci say maam lañ ko xamee. kon kii bu sénégalais yi rangee ci ay librairie naan dañuy dem rang ak di commander ay livres yu ñëwagul mooy nañ dem sifaay seen bopp rek ñàkk fayda complexé. ñàkk fayda rek. livre bi lay dajalee. di xas say maam. di la tuutal di la minimiser. nga koy jëndi. wallaay ñàkk jom. ñàkk xam seen bopp ñàkk xam seen bopp. man xam sama bopp ma waral li may solo. su ma solo ba génn ku ma gis sa xel dem ci Lat Joor. ku ma xool sa xel dem ci buur ku ma Ndofène Diouf. bu ñu saana solo ba jàkkaarloo tubaab bi di sukki mosu ñëw na ko tubaab di leen fee kaw. wala ñu nga bëgg a jënd livre yoo xam ne si dañ la ciy toroxal. di toroxal say maam bindal bu daal xale bi. waaye yow mais Diagne. da ngay liggéey wala livre yi fuñ fee boo fi jëndee livre naa ko tegal yow ñi éliminé sa maam nga da nga jënd livre lu sa yoon ci livre kii daa baax bindal bu gaal xaj bi moo bind livre xaj war a nekk l'histoire maamam jaaral ko bëgg jënd wul africain yëpp histoire bi histoire maamam bindal ma lii bindal lii tabaay nelaw yi ngëj daam ban jàng nga am ci mbir mi yow ñaari jàngat rek laa ci am mooy sénégalais yi war nañoo xoolaat seen bopp. jot nañu xoolaat suñu bopp nag waaw jot na de. moom mu ñëpp mais moom réew mi dox yow ñu ngi liggéey ngay ne la nga taxaw fii naan ay war nañoo xoolaat suñu bopp yow bu daam dox leen miig rek ci bugaan laa nekkoon di moo tax ne la ngay gént loolu gént sa waxu li mel su rek yow bii foofu naan loolu jigéen ñi rek laa wax bii foofu naan laa wax boo bëyoo di dem ay soirée wala xëy si liggéey ci demi soirée di jaali bu leen nga jëm ca xaj ful ka am de dox laa lay def ànd sa gel dem soirée nekkoon nag ànd sa gel dem amoo loo àndal yow man ne bokkuma yéen man kii laa bi fakkee nga amoo euro yow deewoo yoro su ma yore sama 4x4 deewoo yoro mooy sa 4x4 dafa naan bërki dee moo njaay am na ku ma fi woo ne ma da ngaa dégg doomam ab 4x4 da ko da nga am 4x4 am kër a oto daam yow da nga luy ab pantere nga yoru fii yoro lu ab pantere guddi nga benn bu dee benn kii ndi wala moom soirée taxaw di gàtt baax sa mbir naa leer ci kanam daam continuer sant yàlla ba karoog may am rek yow kuy sant dana def leneen kuy sant dana dem ay soirée di ànd ak jigéen tentoo ba leen waxee tappalee def li leen neex bu joxe ngeen naan sant kuy sant du tappale noppi bul waxaat Diagne Diagne bul waxaat ñett ñi buñ ñu boole woon Diagne bul waxaat damay dëbb sa ngaane bàyyi na continue te comme ni ma ko wax toujours li muy symboliser mooy l'échec de notre système d'enseignement maanaam sunu école bi nërmeel gum nërmeelu parce que moom mii Mbougar ci la génne mën a taxaw wax lu xeeboo nii nga xam ne ay tubaab a ko waroon taxaw mu taxaw moom ci xam-xamam buñ ko tàggate mu taxaw di indi le contraire. nekk xaj rek ñàkk gëm sa bopp. ñàkk xam sa réalité. amuñu jom amuñu fulla amuñu fayda nit ku xam boppam danañ taxaw di la xas say maam di xas sa der bii nga taxaw di jàppale yow mënoo wax moo sa ko waane ko moo sa ko maccat ba sa der bi weex ni la yàlla bindee nga der bu ñuul ci ngay dee der bu ñuul lay rek bu dee bu la naqareet nga xaru wala nga taal daal toog ci wala nga marché ba gëmal der bi gëm ko gëmal li nga doon sa si feer ni ngay waxee amuñu lu ñu gën yow mu jëm ma amuñu lu ñu gën suñu der jaañ kii ni ngay waxee kii ci kaw ni la noix
garaawul je suis fier dans le noir et c'est vous. je suis fier moi continuez daam. parce que ñun ñooy berceau de l'humanité ñun africains yi ñun luy xeeti mbaax am na fii ci suñuy réew mag ñu baax mu ne yàlla may nañu ko. wallahi wala luy xeetu mbaax fii la dajee. fii la gaa yi baax ci ne. Ahmadou miy jëriñ jàmm mi ngi Sénégal. waaw comme ñun lépp ngeen ñun. wallaahi moo lépp lu yàlla di teralee nit ñi jox nañu ko. sur koo baa ngi. pétrole baa ngi. luñ manqué. dara manqué ñu. mu ngi ci def. ay njiit yu am volonté. bu kenn dégg nag yow doomu laa ko dégg. temps yi nga gaaw ñu tëjee man nañ maa xool sax ñu ko yëgee ndax ñoom ñoo ma teg. waaw daam continuer. kon réew moom suñu amee doom ju dem def loolu kon jàpp naa ne war nañoo xoolaat nañuy tàggate seen i doom. waaye dëgg-dëgg dafa jot ñu jël suñu réew amee. waaw xam nga ne. jël ko suñu bopp. tàggat nit mu génn di la wax di ñaaw ji lu ko waral. da ngaa tàggat ci réalité jàmmoor. lu tey ñu jël suñu gone yi tàggat leen suñu réalité. ñaangale bi suñu ñaangale. waaw dëgg suñu wolof yi dañu awoon jàngale ci l'école yi. wallaahi. ñu koy sax weer. mais fi ne duñu la jàngalul si deerama. ay xaw ma bag bool la xaw ma pig bool. ay tubaab yi tekkiwul ñaari daram lañuy jàng ci école yi. moo tax amuñu réalité. amuñu benn réalité ci suñu bopp. moo tax ñu génne ci réew ci biti fëkk ñu yomb nit ki jàng réalité réewam. dañuy mën a fëkk. nit ki boo xamul sa réew. pour ñu yóbbaale ci mbir day yomb. jàng leen gone yi suñu réew mi. ay jàng leen gone yi suñu réew mi. leen mu doon. daan continuer. beneen bi mooy bu nee ba Sénégalais yi yow koo xam ne daa taxaw kañ ngóor jigéen taxaw bindaat ab livre boo xam ne si yow dala ciy wan nit ko xeebu nga koo xam mënoo lenn lu dul di jaamu ay xërëm ak di njaaloo ak di ku ne xam na ne yi muy wax réew moo dem fekk ko fa mais njaaloo Europe la ëpp doole lu tax waxul européen tax mu ne africain yi. kon du doon xaj. kon du doon lim doon. ak xaj bala nga mat dëgg. nga génn di si kër sam réew. comme nekk fa la bébé du ko def. tekkiwul dara nit nag bu tekkiwul dara nag moom boo bokkee moom mel na bokkoo moom. man lu baax fu mu mën a bokk dama cay d'accord mais même ku bokk ci man su defee lu bon du ma ci ànd. waay looluy dëgg. wallaay mooy dëgg. ñun da ngay dëggu. di ànd ci dëgg. di moytu tappale. ay neen bu ci dugg. ni da ngay dëggu waay. waaye nag yaa daam système bi. système bi négatif. jàmm ma. yow man yéen ñaar ñëpp a yem ci man. xamu leen ñaari salaamaaleykum. wallaahi yow ba pare naa tekkiwu leen tous. amoo leen benn njëriñ nekk leen nii rek lu ma laaj ngir maa ni laal. ñoom waaw. daam ñëw ci système éducatif. système éducatif sénégalais bii nag mënul lu dul former des complexes parce que noonu lañ leen former parce que dëxa ñun ko ci seen aada ak seen cosaan ak seen diine loolu moo tax système bii mënta génnal dul nit ñu xeebu nit ñoo xam ne dañuy ñàkkal seen bopp fayda. dañuy xool loolu rek nit ki da ngay am fulla am fayda diñ suñu njiit yi dañoo war a wax ak ñoom. dañoo war a dëgg fii lu nit ñi mën a jàngee ak xam seeni valeur. loolu dëgg loolu xam ne dignité nekk xam sa bopp rek moo waral lii génn di xas saw askan. di xas saw xeex ku xam sa bopp doo def lii. dëgg da ngay xam sa bopp bala ngaa xam yow yaay kan da ngay xam fa nga soxi koo. jëngul na fa nga soxi koo. jëngul na saw askan xamoo sa maam. kii bu xamoon maam du ko jëli. histoire maam bi ma ko nettali fii xamu ko woon. maam lu ñàkk fayda yëpp ci la nekkoon. maam mu am fayda ci réew. mosu fee def lu am classe. sa maam moo ñàkk noonu dignité daam continuer. te même moom Mbougar ci livre am depuis zombie li mu ci wax amul ngóor jigéen yàgg na am Sénégal c'est vrai. ah bon. mais pas ngóor jigéen bii ñu gis actuellement. kon Sénégal dafa am ñaari façon góor jigéen. man ne benn laa xamoon. mooy bu yàgg. góor jigéen gi. jaay ma tomate lu may dugg baal. yaa ngi koy xew de yaa xaj yow. ay ñaar moom ngeen di liggéey góor jigéen boobu. Jaan yow. man ngeen fay de man dina ma ci boole. ci dafa naa pour kii yow kan kanam ñàkk fay ngi sama kanam ba may ji ñafe de góor jigéen. Jaan daa daal. Jaan chaque fois da ngay fàtte maay chef. maay c'est le président du tribunal. de ma moytu baax na li may wàcc yow boo xamoon da nga moytu. wallaahi boo xamul loolu yor da nga bàyyi li ngay yor. waaw yow da ngay garder wala kese sa bat da ngay fu waayow. nañu ne ci liggéey kaay nga toog ah. dañ la delloo Tamba nga ma nekkoon ne. yow temps yii pexe bi nga commencé yow da ngay commencé fuuy xool daal la boole Tamba nga delluwaat ca tàngooram mbuuj continue. li ñu daan tuddee ñun góor jigéen ci suñuy jamono mooy góor gu am day def yëfu jigéen nekk ci biir jigéen ñi di fecc ci biir sabar yi di dem ci ngénte yi di def yëfu jigéen ñooñu lañ ko daan tuddee waaye góor ak góor guy sëy ak jigéen juy sëy loolu ñun boobu xeetu ngóor jigéen ñun xamuñu ko ñun Sénégal lii mooy dëgg. lii la waxee dëgg bàcc ni ko man lii la ko mën a bàcc
da bu tànk. looy dégg muy réew noonu. tàcc laa ci Mbodj li Mbodj waxee dëgg yow kii. ci dafa tardé bis bi daa fanaan soirée comprendre. ci fanaan soirée moom ci laa dara toog si nu mu jël kóol gi. daa fanaan baax soirée na dañ maa moytu rek. yow kii si bokk ci famille kii sax. naa ko may seet sama bokk la. Mbodj continue. ak lu mën a am ñun solidarité mun ñu ko def ci yëfi tappale. waaye loolu dëgg ñun dañoo diiñ doo am suñu dignité duñu ànd ci mbiri tappale solidarité buñ koy def ci dëgg lañ koy def ànd liggéey waaye waaye ñun ci loolu lañuy dox nit ki lu waa di wuyoo da koy nuroo waaw loolu lay dëgg Mbodj wéyal boo nekkee sunu doom da ñuy nuru di def li nu bëgg ñun Sénégal képp kuy kañ ngóor jigéen duñ la kañ parce que ab jullit du kañ kuy kañ ngóor jigéen lii mooy dëgg dëgg li nga waxee dëgg kii wax lu dëgg la kii ko jar a fonk la jàng seen seede ci dëgg yi dëgg daa baax. waaw léegi seede yàlla daa bëgg ku wax dëgg la doxee. moo tax da nga waaw dañuy dugg day seede dëgg waaye mën na suuf nga ànd ak fenkat maanaam li mooy dëgg kuy kañ góor jigéen ñun Sénégal bekk nañ la bëgguñu la ñun jàmm la ñu àndal sàmm jikko yi voilà mais képp ku nekk ci leen yaa xam ku nekk ci leen doxal waaw Mbodj wéer kon ñoom li ñu bëgg mooy présenter ko comme un modèle ba nga xam ne yin bëgg a jaarale yu bari daan ko mën a jaarale ci moom bu ba nekk ci xolu xale yi comme xale la bu boobaa dina mën a influencer la jeunesse sénégalaise. ci jeunesse boobu laa bëgg a ñëw. jot nañu wax ak ñoom nag. waaw ndax yéen. waaw yéen a war a yor réew mi ëllëg. am leen fulla am fayda. bu leen def ku ñu leen indil ngeen bëgg a def modèle. wala ngeen bëgg a def exemple. modèle dafa am exemple am. du ñëpp ngeen war a defi modèle. ah da ngeen xool ngeen àndal. kii est-ce que li dogal wax ci pass bi sax Mbodj. am na ci yeneen parti yoo xam ne mi ngi xas africain yi di wax ni ñoom ay nit la ñoo xam ne sax dañuy xeeñ. daa xeeñ. daa xeeñul. mbay sa bokk yi waaye ñu wax waaye déedéet waaye mbay yow it nag de laaj la ko ne ba feew cuuraay moom nga bu amee si kër dégg ñuux sa bokk yi waaw déedéet waay li mel ni jiwu daaw li comme jiwu daaw ba ren dégg ko sa bokk yi mun maa ko daal waaye dara fi na sa bokk yi ah waaye ci histoire maam la bokk ndax maam dana dox 7 mois 6 jours du sangu sa histoire maam la bokk maam moom bokk taa ne demoon na ba mujj gi buy dox day gonfale ñu sëq ñàkk wi di siit loolu ñaaw maamam demoon na ba mujj gi bayu si kër maam ma ko rawoon niñu daan dawee maamam maam amatul mbenn mécc loolu ñaaw na wër di bul daan tooñu dof bul daan rey si ndax ci la maam daan ñëw gone gi maa xam maam histoire maam laa mi jóge waaw waay yii xeeti bokk yi jaay yi mën nañ cee wax de bokk yi mel ne soso comme daal waxañ de bokk yi mbay jàpp ci rek jàpp ci rek non pele ñaari jàmm li ba kepp ko noonu lii gilli moom ëpp nun sama bakkan yi moom lii xëy gilli waxul ma lii Mbodj continue di wax yi kenn xamul di ñàkkal fayda africain yi donc man li ma gëm mooy il faut que les gens se respectent man gëw ma ñëpp jëm benn boor ciy tappale ma ànd ak ñoom ciy tappale man li ma gëm mooy ak lu mën a am naa ci am position boo xam ne position bu leer lay doon gis nga Mbougar Sarr mii képp kuy mbokk xam na ne ko na arrêté loolu mooy dëgg leneen lu fi nit wax lu dul loolu. li may wax ay tappale la. ay kàcc la. ay nar la. su ma rusitoon ñi ma wër man laay dul la. ndax ay tappale xëy ñu si nag. duñ ci doxuñu ci waxuñu ci. waaw waaw nit ki booy def da ngay def lu rafet lii ko bëgg a rafet lii ndax nit mën na kaa rafet lu. lii sénégalais bu ne lu baax la mais man comprendre ma foo koy teg. amul fenn foo ko mën a teg. livre bi doo fi nga tax a jug. torof sax doo waaye Sénégal war nañoo si loolu. ñu leen di jàpp ay doom ñu di ko nangu. kon nag ñun sénégalais yi bu ñu nekkee dof. jërëjëf Boub jërëjëf li la waroon def nga ko. nga seet li lay jëriñ. dimbali saw askan. di leen teg ci yoon. ku bind lu baaxut nga taxaw faram fàcc ko indi ko fii ci tribunal bi ma teg ko ci code. nekkul ma fii Samba amul ma Demba. c'est tribunal pour vous êtes tous les Sénégalais. vous êtes tous les Sénégalais pour àtte la yoon les balances pas équilibre. la balance c'est équilibre mais pas ngeen équilibre. balance yi maanaam fii lay tolloo pour mu war a fekk. sa classe gii du ñuy intellectuel mënu ñoo xam ne wax. boo seeti woon classe su Amène Ndiaye gën a xarit ñoom dañ la ko mën a dégg la intellectuel lañ. waaye classe su Awa Mbaye bi dégg dara ci réew mi. mënuñoo dégg lii. mënuñu koo dégg. kon nag mbir maa ngi noonu. jërëjëf Boub xam naa la sa taxawaay ni nga ko indi fii ci tribunal
tribunal ba ma mën a jëflante ak moom jërëjëf dañ la nampaay après joxal ma ko ñeent fukk juróom yi wala dégg ko joxal ma ko mu dugg ci tax fekkam la wér boo jox ko numéro ma ko def ñeent fukk juróom la ci dépôt ñeent fukk juróom la ci dépôt mbay say mbir jubul de sama ñeent fukk juróom yi ne génn sinon li ma war a ñusuwaay ci kasa bi dinaa la ci ñusaale dama ko bañ a xam nga caaf moom moo ko bëgg moom maaru léegi ñuy gili sa bokk daani waaye mbay del képp yi del képp bokk yi del képp jërëjëf mbugaar xaw ma mbugaar xaw ma mbugal saa ba ngay jëw de may ma boobu ba léegi maa ngi si trois yow sa kilisaar bi gën a xasaw sa kilisaar bii di gilli ci suuf boobu ba léegi maa ngi dund odeur bi te diw maa ngi si trois bokk daal di kii yow sa kilisaar bi gën a xasaw yow sa kilisaar boo xam ne def 7 mois ci sa Bakure yaa ngi ñëw de. bañ maa maytu am silence tout le monde ma mën a ñuus kii dama koy ñuus ci kasa bi yow nag comme nga bugaar xaw ma mbugal saar xaw ma mbagaar saar sa tur mu naqari comme que tekki woo dara def sa bopp sàmm su la bëri ñu lay utiliser topp ñoo xam ne si amuñu njëriñ guddi amuñu njëriñ bëccëg si intérêt bopp dong leen ñor tax ngay xas say waajur fa ñu soxli ko sa maam di africain sa baay maam di africain sa maam baayam baayam di africain nga taxaw fële di leen xas naan dañoo xeeñ dañoo ñuul dañoo ñaaw dañoo mën a lekk dañoo mën a na man nekk tux yàmbaak ëmbalante loolu lépp say soiru maam la bokk bu ko jiiñ africain yi sa maam kese fi meloon noonu dari nag benn saaga pompiteer bu nëb benn pompiteer bu nëb mën naa yàq yëpp mën naa yàqu saako waaye sa maam yàlla dimbali nañ ci ba pompiteer bu nëb ba ca moom la yem yokku saako bi kon histoire boo ko nettaleeti yemale ko ci sa maam africain cum jub la ñoom xamee jaamu yàlla def lu baax roy lu baax xamuñu ngóor jigéen daam leeral na ko ñun li nga xamante ngóor jigéen mooy kuy toog ci jigéen ñi maam fu jigéen ñi nekk maam góor watal bang lañ xamoon ñun mais xamuñu ay góor a góor di sëy kon bu ñu ñëwee dañ jafee étranger kaka importé la du exporté importé la waaw góor ñi ka importé la ci réew mi comme que nag yow amoo jom premièrement say livre bu ndu ko di Sénégal bindal livre Bougar Sarr arrêté pour les Sénégal benn livre pas importé le livre c'est déporté bind leen deuxièmement sa famille sa maam ak koo fi am roñ leen génn réew mi Sénégal sinon ñoom ñëpp naa leen jàpp saaf wala ma buddi seen kare poxtaan buñ melul na yu mbay bu xeeñee ma dama ko fii baax poq yi xeeñ ma nu mu ci mënul dara dama ko allergie daa del poq rek yow lu mën di xewee del bokk maa ngi si waaw kon baax na del kepp yow nag moom du ma yemat ci yow ci loolu dinaa la ñawal 20 ans de prison ferme travaux forcés boo sëñ da bañ repas kii jëm kaa woorloo woor force xanaa nay woor woor amul dog woor amul dog woor amul dog nay woor del woor boo xam ne si amoo ci yàlla amoo ci sama ngërëm maa woor bu ma la forcé daal woor boo xam ne maa la koy teg sama coobaree bopp maa lay woor loo ci nii maa ci naan force la lay woor nag mënu ci teg waaw woor doo si doo suur dëgg la de amul ay ndogu nu mu la neexee de chaque ndogu ñu ko war a jox caaf takku caafu juróom te bu mu doon bopp Saalum la doon bopp Dakar takku juróom Dakar bu ñu la ko joxee boo ko képp ci sa ñaari baaraam yi du feeñ waaw comme Dakar bu kenn dina caawi Saalum ñu ne ko caafum Dakar te doo ci man lenn plus jabar moom da nga koy allergie moom yow moom jigéen doo ko gis fenn comme que yaa fi nekk di bind ay mère yi nàmpal ay gone yu ndaw moom weeni jigéen moom daf lay araam dootoo gis ween dootoo gis ween yow fa mu nekk sax doo ànd góor ndax yow mii wóolatuma kii wóoluma ko kon fa kaso bu ma lay tëj doo nekk genn góor yow cundum yow képp kilisaar selo kilisaar del wan nag ma nag ci mbedd bi kon ma ñàkkal la fay ñàkkal la fëral nga xam ne tekki wut tus del wan nag ma nag ci biir tribunal pas kilisaar nii la daal nii lay yow mu neen pour toujours moom ngay ne war a daam jaay gi rek maa tay ne war a daam jaay gi waaw daan nay wën nag dem Dakar Saalum li nga yor bëriwut xam naa li nga yor boo ko génnee sama téléphone bi gën a dëlu moom li nga bëriwut damaa am ay soxla yu ma war a woote ay sëñ kii moom moo may dimbali li ma la tëj nag ci maa tay laa ko teg tëju ma la si benn loi waaw sa peine bu naree jege am na nuyu ne ñu woote war renvoyé ko pour yokkal la sa peine ci maa tay rek laa la tëjee garde kii ñu sonn ko ci biir boo wëy bu ko yërëm yaa ngi dégg lu la ñaan defal kii am nga ci moom liberté maanaam yoon topp la ci dara kii ay mbiram topp ma la ci dara lu la neex defal waaw suñ mbay suñ sabar gi ñeexee ne du ko fàtte sabar laa may moom laa la bëggoon a wax sax damaa nëbb laa bay damaa nëbb lëmbër damaa ngi fekk fi lëmbër la bul ñëw de ma ne bul ñëw ma lañ invité di sabar ku mesure doo ko te mesure doo sa njëriñ Njaay bëgg ma ko yàqal Mbay
waaw lëmbal lëmbal. ci lëmbal c'est heure. ci la maa ngi ci yoon wa. baax na waaw waaw kay. jërëjëf. waa leen góor.